les gars, mes amis, c'est Rita paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Amina Poté dafa doon defal jëkkëram surprise mu daal di koy defal surprise bu mag ñu daal di fay ràññeeku ay taasukat yu bari ku ci mel ni Mor Thiam géwélu VIP bi mi ngi fa woon waaye ñoom jole taal ak ñoom ñëpp ñu ngi woon foofu man nag li ma jaaxal parfois nga génn gërëm sa jëkkër wax ay baax-baaxam ba ñu ne noonu la bu la nag lan daloon Nabou Dash dal la ñu fi gërëm seen jëkkër génnaat ci bëri na de Nabou Dash Fatou Guewel mu potila moom nga xam ne Fatou Guewel moom nga xam ne léegi mu nga faylaan yóbbu nañ ko faylaan ndax moom daa fay léegi kenn déggatu ko mu nga faylaan sama mag ju baax jooju nga xam ne woy rek lay def woy li waaye sénégalais yi dañ ko yóbbu faylaan taay yi Fatou Guewel déggoon nañ ko fu naan potila Mia Gise ak Maabo tamit déggoon nañ ko fi Amina sa jëkkër ji maa ngi lay ñaanal ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf waaye nag teel ngaa gërëm say bi yàggagul de te nga doon xaar ba ci kanam xaalis nag mën na lu ne ay diñeero xaalis daal mën na lu ne Amina nga defar décoration bu rëy bu xeere la defar géwél ya wër ko ñuy tëgga di way gis nga man géwél yi géwél daal xaw ma mooy lan boo yoree nag moom ñu dar la ni dar man dara moom yaay doon mango ba xam ne dangaa ñor ba ndëb weñ ja topp la yaa koy raw moom géwél ya topp ko ñuy tëgga di fecc waaye man la ma ca metti dama faa gisul sama xarit ba masay sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan Amina bu fa nekkoon nag mu gën a neex waaye gisuma ko fa de te sax xarit la woon gis nga Sénégal nag moom ànd feeg nit yombul de ndax nit ñi dañuy ruutaale di la jaxase di wax waxu noo ceñ di la jaxase dellul ca masay sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan nag ndax kooku ku ànd ak moom xoola dalay dooleel du la wàññi waaye dalay yokk masa isa jëy Fatim Penda ak maa ñaan yaayu Philippe ak Zeyna ku ànd ak moom tànki kanam ngay am doo am tànki ginnaaw yow nag génn nga wax ci sa jëkkër lu rëy ñëpp rafetlu ko kontaan bu la mattee bu la gajjee bu la wokkee bu la xusee bu doxaanee nanga ko muñ ndax nag man mënumaa gis nga bëgg nit bañ na nit ka nga bëgg nga jékkiwaat saa génn di ko yekk njaajaan njaay bu mu am de Amina mel ni Nabou Dash bul mel ni Nabou Dash de génn wax sa jëkkër lu baax waxal ko ay xeetu baaxam bañ na moo baax nga génnaat ca ba mu set wecc yàlla bu mu la dal yal na ngeen sokkorloo Moussa Naar moomu yal na ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf ndax yéen ñaar sax da ngeen a nuroo man dama tegoon sax sa grand frère la ba ma laajtee ñu ne ma jëkkëru Amina ma ne macha allah sama xaalis yi na nuroo nañ te en tout cas donc nag maa ngi lay ñaanal ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf saytaane ba ñu dox seen diggante te nga sëy bi ba sëy fa Amina nit da ngay muñ lu neex ak lu naqari nit ñi am leen ngor dee leen muñ lu neex lu naqari mën leen dee leen muñ lu naqari lu neex mën leen faa fekk waaye boo yurndoo gis fa kaani ne poccet daw fan ngeen ko teg yaa xeeti mu laana tagga nga ko wax nga ko ay xeetu baaxam fexeel ba bul génnaat naan dugg na fii gàjj na ma matt na ma xusi na ma xuri na ma bu ko fi defaat yaa ko taggaj ba àddina yëpp dégg la te nag xam nga lu ma lay yëgal Amina Poté nga ne mot def li la sa jëkkër wax dem jubeew ji ak masa isa jëy Fatim Penda ak maa ñaan Viviane gis nga Viviane amul benn problème Viviane baax na xolam rafet na set na leer na mën naa sañse mën a woy te yéenewul kenn lu bon ñëpp lu baax la leen yéene demal nga juboog Amina Poté rek moo sori woon foofu noonu kenn gisu ko fa rafetul bàyyi leen ànd ak nit waxal ko xeetu baax man de du ma ne Wally Seck baax ba àddina yëpp xam ko ñëpp naan ma faramaaren bi may reculer waat di ko yekk njaajaan njaay wala ma koy bàyyi jamais man meluma noonu man ciment laa benn yoon laay tooy bu ma waxee benn yoon laay wax maay ko bar ma man benn yoon laay wax bu ma waxee ba pare du ma waxaat la ma waxaat duma ca dellu bàyyi leen loolu tamit nag bëggante leen te jàppante sa sëy bi nag maa ngi lay ñaanal ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf waaye nag bu mu mel ni ña dem Fayland ñoom Fatou Guewel Diouf ñoom Nabou Dash ñoom Mia Gise
génnoon nañu fi di kii de waaye daal miyaa moom génnul woon sax di kii moom jëkkër ja doon bandi moom ab di koy saay-saay yu bandi jëkkër ja mais miyaa moom ku baax la wax dëgg fa yàlla ku bëgg ab sëy la ndax muñ naa muñ kenn xamalu ko woon dara waaye am na ñu fi doon woowe poti laa ñoom na bu daa si génnee seeni tur naan suka dadeg papa dadi gisatuñu leen loolu laa lay bañal Sénégal dee leen bëgg nit te yàlla tax bàyyi leen diñeero gii gis nga diñoore gii xaaral sax diñeero gii ku ko ci bàyyiwul doo ànd ak nit ci ngor diñeero lu fi yàqu moo ko yàq doon woowe poti laa ñoom na bu daa si génnee seeni tur naan suka dadeg papa dadi gisatuñu leen loolu laa lay bañal Sénégal dee leen bëgg nit te yàlla tax bàyyi leen diñeero gii gis nga diñoore gii xaaral sax diñeero gii ku ko ci bàyyiwul doo ànd ak nit ci ngor diñeero lu fi yàqu moo ko yàq bàyyi leen diñeero gi ànd leen ak nit ci ngor respect réciproque nit na am nga ànd ak moom mu ñàkk nga ànd ak moom kenn du la xamal dara waaye bu nit amee nga ànd ak moom mu ñàkk ngay suli ay mbootam di ko yekk njaajaan jaay fan ngeen ko teg yaa xayti mu laa naan Amina yow man dama laa bëgg sama xarit nga man maa la bëggal sama bopp man du la neexee sa bëgg waaye man maa la bëgg demal nga jubóog Viviane ku la wax te waxu la loolu loo xam ala kama sala naxira atoy sa sabali bref su ma jugee foofu nag damay dem ci njàpp moom nga xam ne dafa yéeg concert waali Cees kaay benn dëkk ñaari gaal dëkku Mami Cobra xale ya njàpp ngay fecc ñu naan kaan workat bi doome raam workat bi ay dooma raam muy workat bi bàyyi leen nag mu sedd nag ku jekku da ngay baale njàpp xale la xëy na koom-koomam moo neew mu bëgg a teral ndeyam te Wally Seck moom day teralaate ndax Wally daa am yërmande te dafa bëgg nag xale buy fighting njàpp mënoon na fee nekk agresseur wala bandi wala wëyu wala fàqmaan wala muy def naka sudul noonu defu ko dafa am jom di liggéey bu ngeen ko mun ta jàppale ngir yàlla li lay war a sol nag bu leen ko wax loolu nag wax ja ñaaw na rafetul ñaaw na bu leen ko wax loolu nag ngeen seet ci sax Maria Sin may sa biige ndax nit ku nekk dafa am koo koy xoole man jàpp xam nga kan laa koy xoole Wally Seck mi ko bàyyi ci kaw chaîne am rek laa koy xoole ñaaw na nag wax ja ñaaw na bu leen ko wax loolu dimbali leen ko xale la te dafa nekk ci yoonam te xale yi dañuy yàkkamti seen wërsëg ba duñ ko fa xaar bu demee noonu nag da ngeen koy bàyyi rek ba xam fu wànneen di mujj ak i bëtam waaye nag di ko ñaawal yooyu noonu baaxul rafetul loolu benn kii rek bu ma doon cof la di ko ci waxaale noonu mais man dara ñoruma ko dul waa Maria Sin may sa bige Maria Sin may sa bige Maria Sin maar moo jënd oto bu bakkane xam nga man Maria Sin rek laay topp man toppuma kenn ku dul Wally de Maria Sin may sa bige nee naa la oto ba mu jënd xoola gisuma ku koy dawal ci Sénégal Maria Sin borom bët bu rëy bii nag moo la teral kenn teralu la ci àddina ku dul borom bët bu rëy bii moo tax gis nga bu ngeen ko nangulul topp ci ginnaawam xam ne yàlla moom la fi teg muy woyli bi chanteur du peuple ku mën a sañsa ñu ne ku fi dàq sañsa ci Sénégal ñu ne Maria Sin ku dàq woy ñu ne Maria Sin ku am style ñu ne chéri soxna ay dara Karara nga xam ko rek nangul ko yàlla boo ko nangulee rek nee naa la xoola boo ko nangulee ci ni mu mel rek yàlla dalay yokk nangu leen bu ngeen ma gisee nii may bellee nii takk samay xeetu collier yii dama leen di laaj kan moo mel nii ci Afrique ku dul man Maria Sin benn melo la ci àddina waaye man mii benn melo laa man Faramareen bi ci àddina boo ma nangulee dalay noppal nanguloo ma saa yoo xëyee yàlla yaram di la ko furuj di la ko faraj nangu leen teel a nangu day noppali dumba gis nga Maria Sin may sa biige saa yoo toogee di ko jëw wala ngay wax ci moom lu ñaaw sax yàlla borom bët bu rëy bii dala koy won parce que du neenu neen wàlliyu la wàlliyu kamal nag boo bëggee noppal sa bopp Maria Sin bu xëyee nii di ñaan nii soxna di ko ñaanale damay dékk ci ñaan yi moo tax saa yu ma yeewoo damay gën di belli di naayi oto ba mu jënd nga bakkane rafet car macha allah sama xaali xëy na lii moo tax na gars yi di jafur
ku ne naan may ma oto gauche à droite ah Maria Sine day maye oto man góor laa garmi laa man duma ko ñaan oto saa yu ko sentiré def ko rek dina ma ko defal waaye pour taxaw naan kaan Maria Sine may ma oto toppeewuma ko oto toppeewuma ko jiñeeroo xaalis xam nga lu ma ko toppee bëgg ko ci sama biir xol bi te yàlla tax muy lu dëggu ci man booy bëgg nit noonu nga koy bëggee dégg nga Maria Sine may sa biige foo jaar yoon la fooy bëgg a jaar yoon la foo aw yoon la fooy bëgg a aw yoon la yow nee naa la xoolal Maria Sine may sa biige nag Maria Sine maar nag réew mi danga koo téye nii ak say loxo boo ko bàyyee day daanu bépp ci suuf lay def réew mi yaa ko téye ñu bañ ko ñu nangu ko yaa téye réew mi kon nag ñu nangu ko mu noppal leen moo gën waaw ndax yeneen woykat yëpp gën nañ faylaan fi mu nekk nii yaa fi nekk yaa Viviane ma sa ita dee Fatim Penda ak Mañaan loolu la yàlla dogal nag da ngeen koy nangu rek bu ngeen ko nangoo mu noppal leen waaye bu ngeen ko nangu rek mu daal di leen sonal ah ndax man bu ngeen ma gisee ni ma def nii nee naa la démb dama dugg si RDC rek saga waykatu Maria Sine may sa biige boobu nga xamante ne Maria Sine lay topp saga xam ne Papa Dia koy gitaaral moom mu mën a woy lool dama dugg si RDC rek mu naan Rita faramareen xoola may baax ewuma ko jiñeeroo xaalis xam nga lu ma ko toppee bëgg ko ci sama biir xol bi te yàlla tax muy lu dëggu ci man booy bëgg nit noonu nga koy bëggee dégg nga Maria Sine may sa biige foo jaar yoon la fooy bëgg a jaar yoon la foo aw yoon la fooy bëgg a aw yoon la yow nee naa la xoolal Maria Sine may sa biige nag Maria Sine maar nag réew mi danga koo téye nii ak say loxo boo ko bàyyee day daanu bépp ci suuf lay def réew mi yaa ko téye ñu bañ ko ñu nangu ko yaa téye réew mi kon nag ñu nangu ko mu noppal leen moo gën waaw ndax yeneen woykat yëpp gën nañ faylaan fi mu nekk nii yaa fi nekk yaa Viviane ma sa ita dee Fatim Penda ak Mañaan loolu la yàlla dogal nag da ngeen koy nangu rek bu ngeen ko nangoo mu noppal leen waaye bu ngeen ko nangu rek mu daal di leen sonal ah ndax man bu ngeen ma gisee ni ma def nii nee naa la démb dama dugg si RDC rek saga waykatu Maria Sine may sa biige boobu nga xamante ne Maria Sine lay topp saga xam ne Papa Dia koy gitaaral moom mu mën a woy lool dama dugg si RDC rek mu naan Rita faramareen xoola may bàkku naan nii saga maa la bëgg nag saga dafa bëgg Maria Sine ba nuroog moom di woy buy woyu Maria Sine man su ma namee Maria Sine nii mënuma kaa am bu ma namee spectacle am wala soirée RDC laay dem ci saga xoola muy woy may réer di sirote sama naan bu sedd di seetaan saga mu di ma woyal naan ma Rita faramareen ñëw na Rita faramareen ay waay Maria Sine ku ko nangulul gis nga sama vidéo nag xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko wana am Amina poté demal jubóog Viviane amul problème